merci beaucoup mu nekkoon Ahmed Aïdara mu doon ñëwaat ci jàngat bi nga xamante ni moom la doon jàngat la sortie de Ndeye Khady Ndiaye ci li mu jeexalee kàddoom rek man toll laa gis quoi mooy maanaam am ay conseillers baax na guddi sax mën naa nekk conseiller waaye boo koy dégg muy wax da ngay xam ne ay valeur mi ngi ci moom nit ku baax la nit ku am ay valeur la nit ku am iman la jàmbaari fàq tëdd la liggéeykat la waaye nag dafa nekk ci ay moment de faiblesse yu nga xamante ni nii ñaar dafay baax ci moom am ay nit yu koy surveiller ak nit ñu koy jàppale ci côté conseil ci côté communication looy wax say sorties ak nu mu munti mel c'est parce que bu mu jàppee ci boppam comme une personne boo xamante ni nii enjeu wu tout un pays dafa nekkoon ci say mbagg am na ay jamono yu nga xamante ni nii dañ ko doon menacer di ko rey ñii di la woo pour di la jox xaalis yow ngay dem di tukki ñu topp oto pour bëgg a suivre sa téléphone dem ba di menacer di am ay nit yu lay topp ak yu ni mel kon yow déjà sénégalais lambda bi nga xamante ni nii mi ngi dund di dem te amul benn jafe-jafe amul benn pression boo xam mi ngi koy dund bokkul ak yow mi nga xamante ni nii enjeu wu ay nit ndax gars yi seen nguur ya daanu ñii ña nga ca kaso ba ñii seen ay intérêt menacé wu la leen ko xañ yow la bul yaakaar ni que saay-saay bi tekki na ngembam daf ko yolomal rek léegi ba tax na kon kooku rek dañ ko war a surveiller kooku dañ ko war a jàppale ci mu sakkanal boppam ci di wax ni ku noppi rek di buur soo waxee di jaami ñëpp ndax boo waxee rek ku nekk am na xalaatu jàngat la nga jax la nga wax waaye boo noppee rek nekkoo sax en sécurité ci sa nopp bi nga noppi waaye ci ngay gën a tane que bu fekkee ne que yaa ngi wax surtout nag bu fekkee ne que traversé nga ay moments yu metti kon ay mbokkam nañ ko assister jàppale ko bu fekkee génn mënta ñàkk pour mu def la promotion de sa boutique mu yam ca loolu waaye tam mu am grandeur xam ni dafa am ñoo xam ñi ngi toog di ko jongoru erreur am nag la ñuy xaar ba tey dañuy daal di xuus si vous nous rejoignez yéen a ngi ci Promo Média seen émission jàngat ci kaw jàngat Madiambal Diagne moom itam ci beneen wàll bi la bokkoon waa kër borom conco bu diis bi léegi sax moom nee na bàyyi na journalisme nee na politicien la bind na nag ab livre di ci rendre hommage ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade am lu mu wax lu nga xamante ni nii jublu ci lenn lu dul manipuler Moussa Ndoye Bane laa bëgg ngeen teewlu ko ngir ngeen xam li nga xamante ne ni moom la Madiambal Diagne wax ndax li mu wax dafa def benn parallélisme par rapport ak bi Abdoulaye Wade di joogaa jot ci réew mi nee na fekkoon na situation bu gën a catastrophique comme bi Sénégal nekk nii mais dafa amoon grandeur nëbbu ko pour que investisseurs yi mën a pare pour di ñëw et ñëpp gis nañ fii livre boobu nga xamante ni moom la Idrissa Seck bindoon lui et moi mu doon wax ni que bi mu demee ba ñu gunge Tanor gunge Abdou Diouf ñu génn dem ñu tijji coffre bi gis fa xaalis dañoo wax ni que nos soucis d'argent sont terminés te ñëpp gis nañ ni que ajustement structurel bi nga xamante ni moom la Abdou Diouf defoon ngir jubbanti économie wu réew mi avant mu fi jógee ci conditions yi am solo lañ ko tegaloon ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Wade te bir na ma ni que Diomaye ak Sonko situation bi nga xamante ni nii moom la Abdoulaye Wade fekkoon ci réew mi bu fekkoon ni que moom la ñu fekk Sénégal kon Sénégal def na ay jéego ci benn at bi ñu defagul nii malgré réalisation yi ñu def bu fekkoon ni que ni nga xamante ni nii noonu la Diomaye ak Sonko fekkee réew mi noonu la Abdou Diouf fekke woon réew mi ci ba ko Senghor di jox wala noonu la Abdoulaye Wade fekke woon réew mi ci bi ko Abdou Diouf di jot kon yaakaar naa ne que Sénégal bi nekk na beneen Sénégal yooyu yëpp nag ci manipulation la moo tax ñun tam suñu jàngat ci kaw jàngat bi mooy sotti bu am la ca nekk ay ndëgg sërëx ngir manipuler dinañ ko dajji ba mu set wecc di ci jaajëfal suñu mbokk mii di taxawaay bu am solo di Moussa Ndoye Bane ñu teewlu ko rek vite fait ñëwaat. ziar patriote Madiambal Diagne dafa fenati fen wu rëy Madiambal te bii yoon Ablaye Wade la fenal nga xam ne ndeysaan Ablaye du mag la du toog naan da koy weddi mais xam naan waa PDS dinañ ko weddi bu baax a baax ci fen yi nga xam te ne fen na ko Madiambal dafa bind benn livre ci biir livre bi mu wax ci wax joo xam te ne Ablaye moo ko wax mais dafa jël wax ja créé ko contextualiser ko maanaam indi ko ci contexte bi mel ni ku bëgg a wax ak ñoom Sonko mais dañuy wax ja Ablaye da ko wax mu ne Ablaye Wade def ni bi mu jëlee nguur gi situation mu ne Ablaye Wade nee na situation bi mu fekk réew mi doy waar goo xamante ni mu ne comme si Abdou Diouf bàyyi fi dara mu ne doy waar goo xamante ni nee na moom loolu ñemewu koon a wax parce que bu ko waxee nee na kan mooy taxaw wax si waxu situation boobu ci réew ba pare fa bailleur de fonds yi ñëw di fa def seen xaalis bailleur de fonds yi di fa def seen xaalis maanaam ñoom Sonko la bëgg a waxal mu jël ay wax ja mu ne ay waxu Ablaye Wade la fenal Ablaye Wade Madiambal loolu la def mu ne quand on est à la tête d'un pays
on doit se montrer conciliant, surtout si c'est un pays pauvre. Si je disais la situation véritable du pays, quand j'avais trouvé le pays, personne ne financerait nos projets. Abdou Diouf et les socialistes en 40 ans n'avaient rien foutu et avaient fait du n'importe quoi. Mais je ne veux pas le dire. Je ne peux pas le dire. Je présente les choses de la manière la plus belle. Manam mi ngi waxal Ablaye diko sosal melni ko Ablaye dafa dem bu wax lu dul deug pour am xaliss dugal ci rew mi ma jamal ko bind man leen woni ma jamal lim bind ni bari na mi ngi ni texte la ko bëgg nga capturer nga lire ay katch la waxul deug gis nga Abdou Diouf bi mu fiy jógee dafa fekk rew mi man dafa ñëw defar rew mi defar programme saaxo lum ñepp xam nañ ko def ben programme plan d'ajustement structurel bo xamanteni fi la fekk ñu bari amna maire bu ci waxon ba ma tégon ko sama page bi ni assainir réew mi ba bi muy dem tous les signaux étaient au vert Sénégal tous les signaux étaient au vert te dinaa leen indi preuve bi léegi loo xam te ni xale yi fekkee wuñ ko mais mag ñi seetaan sama page bi dañ ko déggoon nañ ko dinaa ko teg léegi tous les signaux Sénégal lépp a leeroon bailleur de fonds yi pare ñëpp pare parce que dañu defoon maanaam lu bëri lañ defoon wàññi salaire yi gérer dëkk bi ba lépp vert Abdou Diouf situation boolu bàyyi réew mi jox ko Ablaye Wade ci boppam mu toog na ak Serigne Saliou je me rappelle très bien mu ni ko Sénégal instant bii nii mu ni nit ñi ñooy njëkkante pour dugal seen xaalis ci réew mi mu ni fu mu dem bu laajee juróom ñu jox ko fukk yemul foofu ma tegal leen li nga xam te ni moom la Idrissa Seck waxoon ngeen déglu bu baax mook Ablaye Wade bi ñu duggee ci bureau bi Ablaye Wade mu taxaw bi ñuy soog a falu ma tegal leen yéen xale yi musu leen ko dégg xëy na li Idrissa Seck wax ni moom la ko Ablaye Wade wax dama leen koy tegal ngeen dégg ko histoire la nag Idrissa Seck dafa bindoon benn livre benn audio tuddee ko lui et moi lui mooy Ablaye Wade moom mooy moi foo leen déggee mu ni lui mooy li Ablaye Wade wax foo leen déggee mu ni moi mooy moom li mu wax ma tegal leen li Idrissa Seck waxoon ci lui et moi mook Ablaye Wade bi ñu faloo ba moom mu gunge Tanor ba Ablaye Wade gunge Abdou Diouf ñoom ñaar ñu ñëw ci biir sa bureau bi mu ni Viviane Wade may ñu ñoom ñaar ñu toog ñu waxtaan déglu leen bu baax li nga xam te ni Idrissa Seck moom la wax ni moom la ko Ablaye Wade wax pour ngeen xam kàcc Madiambal Diagne yi nii. Chers compatriotes, chers citoyens du monde, amis de notre cher Sénégal. En mars 2000, l'alternance survient, portée par une immense espérance, celle du SOPI, exigeant plus de démocratie, plus de transparence et d'équité, plus de justice, plus d'opportunités pour chacune et chacun des fils du Sénégal d'accéder au savoir, à l'avoir et au pouvoir. Plus de rayonnement international pour notre pays et ses citoyens. Le président de la République, dont j'étais le directeur de campagne, fait sa passation avec Diouf. Je fais la mienne avec le ministre d'État Ousmane Tanor Dieng. Il me parle longuement de sa délicate position de ministre d'État. Je le trouve sincère et peut-être soulagé de quitter les lieux. Il me tend ensuite une arme, les clés d'un coffre vide et l'échiquier à la signature du président. Ce que je te remets là sera l'objet d'énormes convoitises, c'est le nerf de la guerre. C'est aussi une grande source d'ennui. Je te souhaite bonne chance. Je le raccompagne. Arrive ensuite mon premier entretien avec le chef de l'État nouvellement installé. Je me souviens alors d'une anecdote au sujet de Mitterrand. Son meilleur ami vient le voir après son installation à l'Élysée. Alors François, on va pouvoir continuer à se tutoyer, j'espère. Réponse de celui-ci, si vous voulez. J'entreprends alors le test. J'entre dans le bureau du président. Il est avec Viviane, son épouse. Celle qui m'a entouré de tant d'affection, a passé tant d'heures à compléter ma culture artistique, à décorer ma maison, à parcourir les antiquaires,
pour m'acheter des objets d'art, à décider des meubles pour moi et à me confier tant de confidences. Moi. Bonjour Viviane, bonjour maître. Oui. Ah Mara, comment vas-tu? Entre. Viviane, laisse-nous un peu. Moi. Elle peut rester maître. Oui. Non, nous parlons de quelques questions d'État, nous les rejoindrons après. Viviane sort alors par l'autre porte qui mène aux appartements. Oui. Alors t'as dit? Moi. Quoi? Oui. Youf m'a parlé des fonds politiques et d'autres ressources. Nous en parlerons plus tard. Mais nos soucis d'argent sont terminés. Nos soucis d'argent sont terminés. J'ai pu en mesurer la véracité au contact de quelques princes et rois avant que le président ne décide que Karim Wade me remplace auprès d'eux.